dañu nak yor lum neew neew ñaari rakka lum bari bari juroom ñett juroom ben nak mom mo nek ci digg bi dañu sip nak nga sawal ba ëppale ko juroom ñett amna hadith bu ne man sallad duha rak'atayn يقرأ في الأولى الفاتحة مرة وآية الكرسي 10 مرات وفي الثانية الفاتحة وقل هو الله أحد 10 مرات استوجب رضوان الله الأكبر وقتال بالجريب الأوفى من الأجر ku julli ci yor ñaar rak yo xamne rak bu jëk ba da nga ca jang fatiha ben yoon kursi yu fukki yoon rakab ñaarel ba fatiha ben yoon qul huwallahu ahad fukki yoon dal di nga yeyo ngeureumal yalla la gëna reuy te bu ëllëgé bu lay natal tuyaba dañ lay natalé ci natuway ba nga xamne mo gëna mat bokk na ci teggin itam di reccio ka metitlu li nga xamne mo la raw ci ak top yalla sa yo xamne amna top yalla gu la raw rek nga reccu ko lol metitlu ko bañ ko wayfal ci sa xol ndax bo wayfalé raw gam la raw day gën di wayf ci yow rek ngay gën di bayyi xéeti top yalla yi nga daan def ngir yalla ba mujj rek tayel far tax nga ñak la nga bëggoon reccu dal tay tax la nga wessu won te amo ci won tuyaba reccu ci tax melna defal nga ko ñu bindal la ca tuyaba day taxit sa xol leer niki bu fekke daanu yowu ci jël di def ay jaamu yalla du yoon nak mu nelaw ba far ñu noddu salatu loola raw ko nako metti lu bu baaxa baax su ko metti lo rek yalla bindal ko tuyaba yi ku ko defon ca nam ko daan defé na sant yalla ci wetit nak ndax yalla moko may jamm ba mu nelaw ak jamm ndax yalla man nako natto aw tiss wo xamne du mëna nelaw sax far kon na sant yalla bolé ko metti lu baax la ko raw daldi am kon tuyaba yu bare bare bokku na ci teggin nak muy moytu lepp luy andi mujj gu ñaaw lepp luy ne day taxa ñaaw muy dal nakoy jema xamé ko ta diko moytu bu baaxa baax mujj gu ñaaw nak dafa am ñaari degré nenañu mujj gu ñaaw gi gëna diis moy déxalé kéfër bam tollo ca déga am sikki sak ci boromam mba weddi go reer de ci kéfër ñaan la koy sabab moy ñak wona rafet pass pass ci l'islam manam namu fassé won ci l'islam wuté pass passu sunna agit di dugg ci mbiri walu yi di ci wax lo ci warta wax yoy yaar dana sabab nenañu de ci kéfër business na nga xamni mo gëna woyof moy ba muy dé mu dé ci moy yalla ba bok bam tollo ci faatu dafa am lu mu bëggoon ci aduna lool lolé mu bëggoon nak nam soré ci xol ba muy xëccionté gëm yalla ga nek ci xol ba ba melne bëgg ga lolé ci aduna dafa ëpp doole gëm ga ci bopam nga xamne gëm ga dess na batay demut sax waye bëgg ga dara ci aduna dal xëccio nak mom ba ëpp ko doole lolu batay ñaawuk mujj la waye mo gëna wayef ga ko jitu ndax ga ko jitu moy dé ci kéfër ñaawuk mujj gogu nak mom la ñi xam yalla ragal deug deug ndax ndegam yalla mom ak top du ko jariñ ak moy du ko wañi dara
waaye naka jekk ci coobareem bindoon na ne ñii àjjana rek ñii sawara rek. ñi xam yàlla moom la ñuy tiit ak a jàq saa yu ne mooy xamuñu la yàlla bindoon ca bu jëkk a jëkk loola leen di jaaxal ndax ku seet ni yàlla def malaaka bind ko muy koo xam ne mënta mooy mukk topp rek la man ak na mu mayewoon iblis xir ci jaamu yàlla bay ànd ak malaaka yi te teewul rek mu mujj na too ko digal ko mu bañ mu jaare ca sëlbu ko rëbb ko muy njiital ñay texee di faw loolu ñoom bañ ko xalaatee am xel mu dal da leen di jafe nee nañu sax ba yàlla dàqee iblis jibril ak mikail dañoo jooy ndax xam ne la dal iblis ku yàlla baaxiwul rekk loola mën na laa dal nee nañu ku yàlla mayoon rafetu gëm ak xiir ci lu baax dëgmal yàlla biir ak bitti wan gannaaw lu bokkut ak moom biir ak bitti taxul rek mu mën a naagu ndax jamono ya dee di ñëw xol ba mën naa soppiku benn xalaat rek bu ñaaw a ñaaw mën na koo feeñu ci yooyu jamono mu jaare ca daldi ñaawu mucc nga xam ne nooga nga xam ne muy mujj génn rek moom su génnaalee xalaat bu ñaaw boobu ñu daldi àtte ne moom dal nay ñaawuk mucc lépp lu ñu ne dana andi mujj gu ñaaw rek war na koy moytu saa yu ne mu misaale ko kaxut bi di duniya ni ki sopp jële àdduna bil istila yi ci noteel ga fiihaa ca moom alal xal bi ca xol ba bi lor xiwaa in ci lu dul jàjju wal in kibaa bi aku këpp abadan faw xalehaa ci àdduna bi sarfi kulli himmatin ci wëlbati jëpp yite ilayha jëm ci àdduna bil jamhi ci dajale alal wal manhi akuk tere mooy aay rek lu mu am téye mahas tixaraaqi qalbin ànd ak labalu xol bi tëdd biirika ci sag doxal lil arsaaqi ñeel wërsëg ya lim njëkk wax ne dana tax a ñaawuk mucc mooy bëgg àddina goo xam ne dafa daj xolam kapp nga xam ne yitteem jëpp rek mooy nu amee àdduna mu ci am itam xeeb ko di séentu nag lu ci yokku fu mu toll ci xolam it mi ngi xalaat rek li mu am nu mu yokkoo ak nu muy fexee ba du wàññiku nga xam ne moom daal xër ci àdduna fees na xolam dell ba leneen xaju ca ku mel ne kooku bu demee ba toll ci faatu noonu mu bëggee woon àdduna day xëccoonteeg cosaanul gëm nga xam ne moo nekkoon ci xol ba nga xam ne bu yàlla dogalee cosaanul gëm nga des fa itam du tee rek bëgg gi àdduna mooy ëpp doole loolu nag mooy ñaawu mujj gi nga xam ne moo gën a woyof ndax waxoon nañ ne ñaawu mujj ga gën a diis mooy dee ci kéefër wa minhu bokk na ci li sabab ñaawuk mujj israarul fata nuuruk camsa xalaa zunubin ci ay bakkaar wa bidhatin ak bidaa maxa nifaaxin ànd akuk naafiq wa uyubin ak i sikk ba tey bokk na ci sabab mujj gu ñaaw sëgg ci ay bakkaar rek bañ a tuub deltu gannaaw loolu moom ku ko def ba dee fekk ko ca mën naam sax mu deexaale kéefër ndax mooy yàlla buñ ko tuubal rek xanaa sax ca di yooyu mën naa andi ak kéefër
batay top bida baña nek ci sunna ci pass pass ak jëf dana di andi mujj gu ñaaw bari sikki bakkan yi ñu waxon ci gannaaw akuk nafiq yoyep mën na andi mujj gu ñaaw nafiq gi mu wax sax jublu ci nafiqu di feñal gëm te fekk na kéefar nek ci mom koku dañ ko jëleli waye nafiq gi kay moy ab julit la waye amena wenn melo mba ay melo ci melo yi nga xamne nafiq mo koy amé ndax nit man di ab julit te teewu ko nekkum nafiq ndax hadith ba neena ayatul munafiqi talat إذا حدث كذب وإذا أتمنى خان وإذا وعد أخلف مندرغم كنافق مويتي سودي wax du ca set deug du baña wax lu amut day wéy di wax lu amut ca lamuy wax suñ ko wolo du sam kolute ga day wor kolute ga sopxandiko ca no xamne yoon daron ay ko sopxandiko ci ñu la wolu ak nak dalay dele lo xamne man nako fatti wu ko ba nopi nak wor dehal ba bañ ko matal xames na dele ba nopi fatte ba gannaaw ba nga tele ko jéggulu waye dele lo xamne man nako fatti wu ko ba nopi nak wor yetti mandargay nafiq la bokk na ci ak nafiq muy feñal ci kaw lu bokut ak lam na bu ci biir wala muy wax ci lamiñam lu bokut ak lam fas ci xolam yoy yep xéeti nafiq la kon julit bi di ab julit teewu ko nek ab nafiq lu mëna am la lool nak war na ko mayu ndax nafiq gogu dana waral mujj gu ñaaw wa minhu bokku na ci yi sabab mujj gu ñaaw ku nekkal dal isqa'il boromuk deglu ilay jëm ci man waqihatun ak dug gu ay fi sha'nil awliya ci mbirum waliya wa mithluha am kemam la takzibuhum senuk fanlo ma seenu weddi fi ma ca la nga xamne ek tata mu nëbbuna fihim ci seen biir min al asrar ci ay secret min mulin ni ami bayiko ci aji mengale xewal ya moy yalla bokku na ci taxa ñaawu mucc di wax ci wali lo ci warta wax mba ngay weddi ne wali amut mba bok di weddi gelen yalla defal ci xeeti karama ak xeeti xarbaax ak xeeti secret yo xam da ko soob mu def ko ci ñoom wax ci waliyu lo wërta wax ci mom ak diko dingata ka weddi dana sabab mujj bu ñaaw nenañu ku dugg ci mbiri waliyu di ci wax lo ci warta wax ba nga diko weddi faaw yalla dalay nato xol bu dee te lay tax xol ba dee mooy pas-pasam day yàqu ndax hadis bi day wax ne sun borom neena ko nonon tek sama xejji mba bok ko lor sama xejji yegal na ko ne ko ma ngi ci sa kaw man ngay xexal man ngay beurel qultu waxna ne fala yunkiru bi yeddi sha'nahum seen bir abadan mukk illa balidun dari aji gatt xel aw fatilun wala aji xelu du hasadin ko borom kañaan ne mané ko gis muy weddi mbirum wal yu dal ben muy ko gatt gatt xel xamut lan modi ak wilaya nit nak lu xamut man nako weddi ba mu nek ko xamne ko yewu la waye nak añaan japp nako ba faaw mu weddi rek la yalla defal wal yi kon nak ben
ak gàtt xel ñàkk xam mbaa boog xam ba noppi kañaan yooyu yaar mooy waral weddi waliyu fa kayfa yunkaru naka la dee fi weddee allësi ka nga xam ne xadin xataxa dogu na minel waraa bàyyi mbindeef yi li dil waraa jëm ci borom mbindeef yi maaxal waraa yi ànd akuk sàmm koo xam ne nee na daa bàyyi lépp lu dul yàlla féeteeg yàlla kese lu dul yàlla soxalu ko lu bokkut yàlla amul ci moom ab cër kooku muy waliyu kooku nag nee na xawma nu ñu koy weddee ak a diingat aw kay fayoon këru wala naka la def weddee allësi ka nga xam ne ittaqa ragal na al ilaha buur bi xaqa tuqaatihi dëgg-dëggi ak ragalam waxaala fa te mu jiyoonteeg xawaahu bànneexam wal yi day doon koo xam ne day ragal yàlla dëgg-dëggi ragal ga mooy na yàlla bëggi ku ko na ragale day sorenteeg bànneexu bakkanam la yàlla gërëm rek moo koy neex leneen du ko neex ku mel noonu nag nee na luñ koy weddee ka dingat daal xawma ko aw kayfa yuxqaru wala naka la dee fi xeewe allësi ka nga xam ne tawallaa méngoona mbaa féetewoona umoo raxoo ay mbiram rabbul baraaya borom mbindeef yi jàlla màgg na watarada te mu dàq xan huways ko fadlan ngir ngëneel ak seytaane wa kaf fa te mu fekk xan huways ko alxawfa ragal wal ahzaana ak njàqare wa mallaka te mu moomal ko an nafsa bakkan ba walam yusallitan te xiirtalut iyaaha moom bakkan ba xale yi ci kawam fanaa aate mu sorenteeg al xalata njuumte mukaashifan mbir mu muy aji wuññal maanaam mbir mu muy aji muril la ñeel ko mu xaddaraati xoloomihi yeñu suturaali xam-xamam wa kulli sirrin ak bépp secret yaati boobu dana dikk yaati nag mooy nekk ci way wi mu ne wal yu day doon koo xam ne day soob yàlla mu tànn ko ca démb féetewoo ay mbiram nag bi ñëwee fii ci àdduna seytaane bi nga xam ne moo mën a yàqal ab jaam yàlla dàqal ko ba du ko yàqal daal koy tàggaleeg lu nuru njàqare akuk ragal may ko mu moom bakkanam def bakkanam mu mokk rumbax du may bakkanam mu yàqal ko dara ndax moo ko tàggatal ba nga xamee ne moom bakkan bi ci lu baax rek lay jëm mu soob yàlla itam xam-xam yu làqu ya ak secret yu nëbb ya ci coobareem mu wan ko muril ko ba mu gis ko ku mel nii daal mooy waliyu ku mel nii nag nee na xawma naka lañ koy xeebe rawante na di ko weddee ka diingat kalaamuhum seen wax daal ida dahaaka ndeem jommal na la yaa bali dañu aji gàtt xel foqul waxal rek kama qaala naka waxe woon ak zaki aji ñaw ja abdul wadoodi te mooy abdul wadoot dane woon lëstu déet man afhamu may dégg maanaam may mën a xam kalaamal awliyaay waxi wàlluya li ànd ni ngir naka man ana mana maanaam daal nitu kese laa waxum te ñoom xumoo ñooma maanaam ñoom daal ay niti yàlla lañu ne bu wàllu yu waxee te la mu wax jaaxal la xamoo ko bul ko weddi da nga cay maandu wax na nga xam ne moom la Abdul Wadood waxe woon dane woon waxi wàllu yi man mën naa koo bañ a xam ndax bokkuma ak ñoom fu ñu nekk man Abdul Wadood nitu kese dong laa ñoom nag ay niti yàlla lañu kon nag mën na maa bañ a xam seeni wax mu ne kon nag boo li waxee te wax ja jaaxal la wax rek loolu Abdul Wadood waxoon te maandu ja qultu wax naa ne waxad yu xaalifu amaana bu dana juyoog albaadu lenn ci wàllu yi li zahiri sharhi ñeel zahira yoon ibtila ngir nattu nit ci kese yi fay baaxu te koy bañ almala mbooloo ma
ne mané amna ci ñenn ci wàll yi ñoo xam ne daañu def lu nuru xëttu sharia boo ko dee xool ci zahir da fekk na ci baatin moom xëttuñu sharia waaye dañoo bëgg a nattu niti kese yi ba xam daañu leen di nga taka weddi wala déet su ko defee nag ña nga xam ne zahir rek lañu xam bu ñu gaawtoo daldi weddi fekk na seenu gaawtoo rek waaye bu ñu xamoon ci biir bu ñu weddi qaala wax na muhammadul ghalawi muhammad al ghalawi anna biratu may aji tépp alayhi yàlla doole nekk ci moom ni'matul latifi xéewaluk yàlla mi aji ñëwante as-sabiratu xéewal gay aji jot ne wa man taharrada koy gaaral li shi'ril awliya ñeel wayu waliya bi nahwi ci naxu wal xaroobi ak xaroob bulee ko natoof ko xatxan ci lu dokk muhammad al-Ghalawi muy ko yàlla may na may te yàlla dooli xéewal yaak may ya waxal na ne kuy seet way waliyu di xool ba xam naxu ba jub na ak xaroob ba nu mu demee ndax bëgg rek boo ci gisee dara nga dingat ne ah lii kat nangam ak nangam kooku day nee na faaw yàlla teg ko nattu fal i'tiqaadu rafetu pas-pas fii moo ci ñoom wilaayatun ak wilaaya la wal intiqaadu gëstu sikk minhu moo ci ñoom jinaayatun tooñaange la nit ñu baax ñoo ñu nee na rafet ñoom pas-pas daanaka ak wilaaya la ndax boo rafetee ci ñoom pas-pas bëgg leen te yàlla tax daldi am ci seen wilaaya ga ab cër ndax al mar'u ma'a man ahabba nit ku ne gëm bëgg rek lañ koy booleel moom lay àndal mu ne nag jekki di gëstu sikk ci ñoom di leen dingataka wax dara ci ñoom daal tooñ sa bopp la te mënees na caa jaare yàqule qultu wax naa ne wa qissatu muridi cheikhina xisab taalibab sunu sëriñ ba fii junnatil muridi ci junnatil murid tashhadu dana seere lanaa ñeelno ku jàng junnatul murid gis taalibe boobee fam jaar ak sunu sëriñ boobee da nga xam ne li mu wax mooy dëgg mooy wali yi rafet ñoom pas-pas ak wilaaya la waaye nag di gëstu sikk ci ñoom tooñ sa bopp la faman araada ku bëgg ilma qadril awliya xam darajay waliya inda ilahil harshi fa boru aras fal yaqtafiyan naxayntu atharahum seeni saawo fi jidwatil anwaar yi ci téere bi ñu tudde jidwatul anwaar giliñ tug ay leer jiswatu mooy matt gu rëy bu ñu taal muy jëf-jëfi ca cat la fi zob bi ca arga xan manasibil axyaari walis darajay tànneef ya li sayidi ñeel sama sang almuxtaari te mooy almuxtaar dil asraari kay borom secret ya alayhi yàlla na doole nekk ci moom ridwaanul ilaahi ngërëmal buur ba albaari kay aji bind ne ku bëgg xam darajay wàllu yi na mu toll fa yàlla am na téere bu Sidi Muxtaar taalif tudde ko jizwatul anwaar fi zabbi xan manasibil axyaar téere boobu nee na boo ko jàngee da nga xam ni nga xam ne moom la wàllu yi màgge fa seen boroom ak fa mu leen teg lakinnama maarifatul wali yi waaye nag xam waliyu ashabu moo gën a jafe min maarifatil ali ci xam yàlla mi aji kawe li annahu ngir naka moom yàlla jàll màgg na
kamaaluhu matam nga zahara feeñ na bila xafaa in ci ludul ak nëbbu xinda kulli man fa képp koo xam ne nadara seetantal na amal waliyu daal waliyu nag fa huwa moom jukkuti taamin boroom ak nëbbu la min xaytuma yakkoonu ci fu mu mën di nekk fil anaami ci biir mbindeef yi li ak liggéey ngirug lekkam washru bihi akuk naanam maxal war a ànd ak mbindeef yi wa xayri zayni ak lu bokk te yile yaar wa wilaax yi tamit taseeg dararan lor mu ne nag xam yàlla kat moo gën a yomb xam waliyu ndax yàlla day ko mat koo xam ne lim sàkk li muy bari bari la ca tuuti ak la ca rëy ñoo yemoo loo seetantal rek xame ca yàlla akuk matam akuk ñàkk moroomam waliyu nag moom day mel ne nit ñi di lekk ak a naan di jariñoo ko loru di metitloo ko naqarloo ko bëgg ko tàllee ko ñàkk a tàlli moom daal ni ngay gisee nit kese yi rek yu bare bari dajay mel ne ñoom loolu moo tax nag xàmmee ko yombewul noona xam yàlla moo gën a yomb xàmmee waliyu xaraa isun kem ay siet lañu fii xidri dil jalaali ci pabima borom màgg ga fa laysa yadrihim du leen mën a xam siwal ashkaali ndare ña leen yelloo xam mel ne waliyu ci boppam xam moroomum waliyoom dañoo mel ne ay siet yoo xam ne dañ leen a waajal ba ñu jekk def leen ci biir pabima yàlla seen boroom nga xam ne yàlla mi leen may gu rëy googu moo leen di xam ak nag koo xam ne yelloo na leen a xam ci jaamam ñi ne ki waliyu ci boppam xàmmee ay moroomi waliyoom wal kullu képp min humoo ci ñoom lëxoo ñeel na ko nuuraani yaari leer kama nassa ni ki yaxale bii ci moom dawal xirfaani waroom xam nga ay li mu ci namm nuuru jalbin leeruk ñoddi yajlubu kook dana ñoddi almaraxooma ka yàlla nara yërëm wa nuuru salbin ak leeruk dàq yatrudu kook dana dàq almaxrooma ka yàlla nara xañ yërmaande ne wal yi woo gis nag yàlla defal na ko yaari leer leeruk yërmaande goo xam ne mooy xëcc ñu yàlla nara yërëm bu ëllëgee ñu ñëw rafet ci moom pas-pas ànd ak moom te yàlla tax ak leer goo xam ne day dàqe nga xam ne ku yàlla narul ci moom yërmaande nar koo xañ yërmaande bu ëllëgee leer googu moo koy dàq mu tàmbalee weddi waliyo di gëstu ay sikkam ak di wax sikki ña nga xam ne ñoo ànd ak moom lu mën ci doy dara yàq rek nekk ca fekk yàlla ci boppam moo ko nar xañ yërmaande tax nag leeruk waliyoowu sëlbu ko dàq ko nag ba mu yàqoo noonu ndegam yàlla naka jekk moo rëddoon ne ñii dañuy dem àjjana ñii dañuy dem sawara looloo tax wal itam lu mu baax baax du tax ñépp wuy si ko jaruñu ci moom ña yàlla namoon ca ñoom texe ñoom rekk ñooy ñëw ci waliyu wa waaye ñu yàlla namutoon ci ñoom texe dañu koy wan gannaaw duñu ñëw fa kullu man képp koo xam ne saddaqahum dëggalal na leen fil xaali ci saasay saasa fa dun tifaaxin boroomuk jariñu lay doon bina waali ci may kilifa ga lakinnama inkaaruhum waaye nag seenu weddi lay sa jasaadet pay laxoo di ko ñeel si war radda ndari alkande faraaxi na nga sàmmoonteeg ar rajasa wili rajas wali yooyu day nee na ku leen teel a nangul fa saasay saasa rek dangay daal di am may yàlla jariñu ca waaye nag jekki di leen wedd moom
alkande rek lay jur kon na nga moytoo weddi yenn waliyu tumma la man na topp na nga xam ne anna sha'nal awliya naka mbiri waliya mukhtalifun aji wuute la jiddan lool ka sha'nil anbiya niki mbirum yonante ya mu ne nag li nga xam ne moom la mbiri yonante yi wuutee noonu la mbiri wali yi wuutee fa minhumoo bokk na ci ñoom wali yi man koo xam ne laata biinu du bir maanaam du feeñ abadan mukk la ñeel ko